yéen ñi safoo ko saxoo seen bi di Makan Bay TV dal leen ak jàmm. tey nag ñu nar a ñëwaat ak yéen si blessure bi nga xamante ni mooy blessure Sadio Mané bi ki wax nag mooy ki nga xamante ni mooy Serigne Mara Niass. Serigne Mara Niass nag nekk ab Serigne comme ni ñu koy waxee Serigne Tariax wala Marabu bi nga xamante ni Sénégal ñu bëri xam nañ ko bu ko ñëpp xamul tamit. Serigne Mara Niass nag lu jiitu li nga xamante ni mooy blessure Sadio Mané wala lu jiitu li nga xamante ni mooy Ballon d'Or bi doon na wax si li nga xamante ni mooy Sadio Mané. li mu waxoon nag si Ballon d'Or bi mooy gisut ne Sadio Mané dina jël li nga xamante ni mooy Ballon d'Or bi. ginnaaw bi loolu weesoo tamit mu génnaat beneen sorti encore waxaat ne Sadio Mané mii kat gis na ne dina am li nga xamante ni mooy blessure fi nga xamante ni mooy si tànk bi teguñ si lu mat ñaari semaine rek. Sadio Mané am blessure li nga xamante ni mooy si pooj bi niki démb si li nga xamante ni Bayern ne minute di équipe bi doon na fubal ak benn équipe bu nekk foofu noonu sa Allemagne. Bayern minute nag si match boobu moo ko mujjee dóor 6-1 waaye ba léegi nii nag Sadio Mané xamuñ ndax dina bokk si li nga xamante ni mooy coupe du monde wala déet kon ñu déglu Serigne Mara Niass sa ñëwaat. maa ngi wax kii di Sadio Mané nañ ko génne li nga xamante ni mooy glace wala ay picc yooyu di naaw ñu koy wax pitax loolu di kàddu yi ki nga xamante ni mooy Serigne Mara Niass di Mara bi nga xamante ni bëri na Sénégalais yu bëri yoo xamante ni xaman nañ ko à travers les réseaux sociaux lu mel ni TikTok wala YouTube. Serigne Mara Niass nag comme ni ngeen ko déggee comme li mu wax rek ak waaye dégg it comme li ko yenn journalistes yi wax it yow mi nga xamante ni yaay génneel Ousmane Sonko ay sarax pourquoi pas mënoo génneel ki nga xamante ni mooy Sadio Mané sarax. mu ne Sadio Mané mosut koo dégg Sadio Mané it mosut koo seet si waaye mosut koo jàppale si li nga xamante ni mooy don yi muy def waaye est-ce que loolu tamit war naa tax ki nga xamante ni mooy Serigne Mara Niass bu gisee ne Sadio Mané mi kat am na tolof tolof bu ko war a dal moom mu mën koo saafara est-ce que loolu war naa tax moom it du jéem a jël li nga xamante mooy nu boppam jéem see dem saafara ba nga xamante ni dara du ko dal kon mbokki vidéo bi tey foofu lay yem ñu ngi leen di jox ndig daje si beneen vidéo incha allah ba si kanam.